mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan. di faju si ñun li ma leen di faral di wax da ngay gis koo xam ne ba mu amee feebar bi mu amee ëpp na fukki at ak juróom bu ñëwee jël sa garab mu baax buy tane rek du ñëwati waaw buy tane rek duñu ñëwati bu ko defee nag léegi buñ toogaatee ba mu ñëw ñu bëgg a jugaat te faju du noonu nit boo amee dara nga jël ko mu jig la da nga koy topp ba mu sa yaram dafa ne mën ngaa faju hémorroïde mu deñ fekk siti bi moo sa yaram ba léegi mën ngaa faju hémorroïde mu dugg ci biir ngay dem toilette génnatul ngay toog normal seereetoo fekk ba léegi des na ci yow nga defee nag bu fekkee ne ndax ñaare ñu fi ñëw da nga leen wax ne nañ ko baamu ñetti yoon maanaam suñ ko jëlee ñetti yoon lañ koy jël dañu naan bu ñu ko jëlee benn yoon mu baax rek dañuy daal di toog waaw te fekk ne warut a demee noonu. macha allah loolu daal fii moom dañ koy traité ba mu set wecc ci doomu aadama bi. waaw loolu moom dañ ko fi traité ba mu set incha allah. sëñ Babacar waxtu bi dab nañu waaye itam du ñàkk ñu tudd ci wàllu li nga xamante ni divorce yi nga xam ne am na ci jamono gi rawatina ci diwaan réewum Sénégal mu mel ni at bu jot rek bu ñu defee lii xayma bi daanaka da nga naan est-ce que sax ñi nekk ci biir boo mu néegu say bëreeti na ndax dañu dem ba jaxasoo am lan ngay conseil loolu avant ñuy tëj li nga xam ne moo ne jotaay bi ndax divorce yi bu ñu sañoon day daanaka alxeer yi day gën a bëri waaye tamit say yëpp nekk ci jàmm. waaw divorce yi moom. incompréhension moo koy def ak incompatibilité d'humeur waral incompatibilité d'humeur moo koy gën a def ñaar ñu bëggante dem ba mënatuñoo nekk waaw benn mu nekk moyen wala mu nekk jalousie wala mu nekk feebar ndax am na ci góor ñoo xam ne dem nañu ba mënatuñu satisfaire seen jabar mënatuñu am sax lu mat ñaari minute ñenn ñi dañuy am jabar di ko fi bàyyi di doxaan dem ba jabar mënatu ko supporter ñaan baat ñeneen ñi matérialisme maanaam dañoo dem ba li ñu bëgg seen jëkkër amu ko xam la bu ko defee yooyu yëpp dafay waral divorce yi di bëri waaw yooyu. yan conseil nga ci joxe mu mel tam war nga ci joxe yenn conseil yoo xam ni faw ñu bàyyiwaat ko avant ñu tëj jotaay bi. waaw conseil yi ñu ci joxe ndax da ngay gis jamono bi dañuy exposé divorce jàmbur yi ndax nit ki surtout journaliste yi dañ koy faral di def nit ki da ngay sax léegi ni day dem ba jour xewam ñu koy laaj yoo xam ne. mën naa tas sëy wala laaj yoo xam ne mën naa tax nit ki daram yàqu dootu rafet nga xam ne day yàq daram ba ilaa yow mi din daram dootul set ndax loolu da nga koy gis jamono bi te fekk na yooyu yëpp li koy waral mooy professionnalisme bi nga xam ne journaliste yi ñenn ñi war nañu ko am ñoo xam dafa manqué ba tax na question bu nekk nit ki am na audace laaj ko te am na question yoo xam ne kenn du ko laaj waaw kenn du ko laaj waaw. sëñ Babacar ñuy bég lool di la santaat beneen yoon macha allah sa taxawaay sa expérience di la santaat bu baax yaakaar naa li ñu daan waxtaane bari na nga jógee ci yoon tam nekk ci coono lool waaye jógee ci diwaanu Gambie gis nañu tam taxawaay ba nga fa taxawee looy tàggatoo mbokku téléspectateurs yi xam naa du ñàkk ñu amaat yeneen jotaay. waaw li may tàggatoo moom damay ñaan jàmm wàcc fii ci réewum Sénégal violence bi fi am nga xam ne daanaka ci élection yi. jamono bi yaa ngi gis nit ñi di tojante ay bopp gis nit ñi ku ñu ëpp doole fay dal ci kawam kenn xaaratul yoon def liggéeyam
faaletuñ loi loolu moom dañu ñaan yàlla mu dakk ñaan yàlla itam jàmm ak xéewal wàcc fii ci Sénégal ak fépp ab jullit nekk waaw. jërëjëf mbokk yi santaan nañ ko beneen yoon di sëriñ Babacar Diop tabarkàlla di leen fàttali rek tamit fi nga xamante ni rek fi nga xamante ni kër Ndiaye Lo en face poste courant bi kër Ndiaye Lo foofu tam chaque jeudi dina fa faral rek di li nga xamante di recevoir mbokk patients yi kon nag incha allah ñu bàyyi sëriñ Babacar Diop xel ci jamono ji nga xamante rek ni ñu ko waxee chaque jeudi fi nga xam ne kër Ndiaye Lo en face poste courant bi rek daanaka dina fay faral di dalal li nga xam ne moo di patients yi waaye jamono yi itam ngeen ko mën a fekk fii ci diwaanu boo ñëwee daanaka ci rond point case bi rek sorantewul ak résidence am numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi 77 la 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89 mbokk yi ñuy ñaan allahu burub subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey si rek nag yaa defal ko sa xaddaari ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi waaye sa borom bi itam di ko ci defal ndam macha allah ci wàllum lasraar waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada di nuyu mboolem équipe technique jàmm ji info éclairage caméra Seydina Omar di ko beral ci ak ngërëm wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaka yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doo li ñu defal jàmm di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd Gam Kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement Gam Kattan boo ko jëlee mu traité ko cey Gam Kattan